koy ñaanee kër tarixa diine yëpp di leen nuyu di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di nuyu sa naataango yi nga àndal yëpp jërë ngeen jëf. délégué dégg nañ ci biir communication Omaro foofu la ñuy dem directement moom mu ne Wally Ballago Seck est-ce que du nekk day bàyyi way. waaw loolu njortom la rek wax na ko nee na njortom la moom en tant que fans Wally mu njort ne Wally dafa jël tànki bàyyi way waaye ñun man sama njort man du loolu mooy bàyyiwul way non parce que bàyyi way pour ci kat ban ci ren raison lañ koy teg. mooy genre li nga xamante ne nii mu ngi koy dund bi mu papaam génn àdduna sëram génn àdduna yaayam ji nga xam ne moom moo di Kiné Diouf Diaga ku xam Wally xam na ni nitu yaay la donc damaa yaakaar ni àddunay Wally Seck xaaj bi yëpp Kiné Diouf Diaga da ko yóbbaale xëy na peut-être loolu moo tax gars yi di wax rumeur boobu. xaaju àddunay Wally yëpp quoi. non parce que yàlla moom du tëj bu du tëj fenêtre parce que lu tax mu teg Wally natt yooyu moom moo ko xam am na ñu gën a métti le Wally di ñoo xam ne dañuy xamuñu sax seen yaay xamuñu sax seen baay dañoo judd seen baay dee seen yaay dee donc loolu lu ko gën a métti ci àdduna te it seeni waajur lekkuñu seen teraanga te Wally ay waajuram lekk nañ teraangam ay waajuram bàyyee nañ ko fi wayu rafet moom it ay waajuram bi ñuy génn àdduna gàcce ngaalaama lañ génne Wally àdduna ndax gërëm nañ seen doom fu nekk gërëm nañ ko bay jooy ngeen gis ngeen ko donc kon su fekkee ne moom am na tawfeex jooju yàlla teg ko nattu bi ak cant dong la war a def. waaw maanaam soo déggee ñu ne maanaam Wally tey genn wàllam moom moo dem le fait que ñu ne yaayam génn na àdduna parce que moment bi mère bi di feebar yàlla na ko yàlla yërëm nga xamante ne moo di Wally boo ko xoolee à 100% nekkul tey mu dund lii. parce que c'est normal parce que yaay dafa sori ci xol. voilà yaay ak papa xam nga bokkul. dëgg la yaay moom mën ngaa kii nu nekk ba mu des yaay. donc mais mën ngaa wutu lu ne ba mu des yaay. loolu moom ku mu dalul ku ne doo gor. mais bi yaayam décédé ñu ne ki nga xamante ne Wally dafa feebar ba jot a dem bitim réew pour. non dañuy fen loolu ay kàcc la loolu moom ay kàcc la quoi kajepta loolu moom amul Wally lu muy feebar lan ku dem France rek ñu ne dafa feebar xanaa kon réew mi ku dem France daa feebar Wally dafa dem en tant que liggéey pour album international am bi voilà looloo ko yóbbu Paris dafa dem liggéey ci diggante bi nag yeneen xew-xew yu fi am ci kaw mu dem matale ko ñëwaat. waaw d'accord ñu jublu nag ci yenn yoo xamante ne yenn ci membre yi nga xam ne yéen a bokk ci bureau bi yéen a ko organisé. ñu jëm ci maanaam lu ci mel ne marche pourquoi ngeen xëy rek ne da ngeen di organiser parce que yéen tey bu ñu ñu amee section ne Wally day bàyyi mën naa ne bis boobu ngeen jàpp ci la bokk. waaw xam nga tey mi ngi mel ne ñu toog Macky Sall génn benn décret. benn ku nekk koo xam ne wóolu nañ ko ba jox ko porte-parole mu génn wax benn communication ñun bu ñu xamul communication bi yan argument la ko teg dañuy marche. maanaam pour wane sunu naqar ci communication boobu génn en même temps wane sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci moom rek ba nga xam ne le 12 bu waree am du ban mën na jël yeneen décision yu du décision bàyyi wooy wala dara. ndax mën nañ xam lan moo sabab marche bi. waaw mooy loolu rek dañoo toog dégg ne Wally dafa nekk ci am ñu njortale Wally dafa nekk ci tànki bàyyi way ñun nag balaa ñoo àgg ci loolu nag ñu marche won ko sunu doole ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci moom waaw. non fële lay ni ñu koy waxatee Baramondi advoc ci diggante bi nag am na lettre bu ñu bind jox ko première dame bu ñu recevoir ci diggante bi wax ñu lu leer ñu génn jàllale ko population Faramareen ne leen première dame ne leen lii at lii ñu àndat daal bañ a mars si diggante bi nag bu fekkee ne ministre Omaro communiqué na at président at ñoom premier ministre Ndiaga Oro dialogue am mars bi mën naa bañ a am. kon yéen da ngeen di dialogue. bu dialogue amul mars bi day am. bu première dame trouvé solution ci lii it mars bi day am te mars bi moom bu amee moom mar d'état. mais première dame moom calme na calme goo xamante ne tey est-ce que dina wax. non dinañu recevoir première dame dina recevoir parce que bind naa ko lettre. dinañu recevoir bu fekkee ne dañoo bëgg mars bi am moom. kon nañ bàyyi bañ ñëw recevoir. waaw programme bi daal waa Saint-Louis Kaolack Mbour gars yu bëri woo nañ ma ñu ngi loué ay bus donc dina am ay t-shirt ku ci bëgg di nga wut di nga ko am maa ngi dugal tey rek dama xëyoon dem dugali autorisation bi ci préfet yooyu noonu donc à partir de 16h le 10 mars à partir de 16h 15h30 ñu dajee buntu Baramondi dox jëm fokk. waaw loolu. voilà est-ce que tey mën nañ xaar maanaam Wally jékki-jékki rek dëll ci biir marche boobu. waaw loolu surprise la pour ñun loolu bu amee tamit surprise la ñun daal maa ngi lancé message tamit sànniwuñu xeer taalu ñuy pono dinañ marche nag bu fekkee ne ci diggante bi police yi dañoo ñëw di ñu dóor ay lacrymogène la xaw ma
ñu tegal leen ay jaxate laat ñu déglu ko ànd ko ñun ci marché bi. mais c'est la première fois ñu ne tey dañuy marsal gouvernement Faramareen artiste ñu ne dafa war a bàyyi way ñu koy marsal. waaw marché musical la ñu def. maanaam programme bi tey mën nañ xaar ñoom mbay si marché yaay musical ñoom ñëpp marché bi daal pour ñëpp la toutes les populations Faramareen yaa ngi ci biir marché bi. d'accord waaw. nga xam ne ñoom ñooy fans club Wally Ballago Seck yi mën nañ leen a xaar ci jour boobu noonu maanaam ñi nekk ci dëkk yëpp. waa Saint-Louis waa kii ñu ngi luy ay bus kay. kon maanaam programme bi toll na fi nga toll xamante na ne tey lu sérieux la de gaa yaa ngi waajal de dëgg yàlla démb rek am na benn maire bu dëkk Tamba mooy yaayu Wally Tamba woo na ma moom it nee nañ mi ngi ci biir marché bi am na ñuy nekk bët Sweden am na ñu nekk États-Unis ay surtout Gambien yi ñoom it affaire bi kii na leen daal maanaam daal kàddu googu dafa jaxase xelu Faramareen yi ba kenn xamul fooy taxawee léegi nag il faut ñu teg lu leer ci Faramareen yi parce que am na ñoo xam ne lekkatuñu am na ñoo xam ne naanatuñu xamatuñu naka la ñuy def parce que Wally bu bàyyee wooy mooy Sénégal day soof. lu tax nga ne Sénégal waaw parce que day soof parce que day yow doo liggéey sa morom du liggéey man maa ngi nii di liggéey. ci man ak ci ñeneen boo demoon jël keneen doo am actualité de ay 10 vies ngay am maximum 20 te boo dugalee Wally di nga laal 1000 jëm kaw voilà. jàpp ngeen ni pour Wally teewaayam ci kaw milieu showbiz bi dina gaawaat. lan dina dina gaawaat ci biir milieu bi. non lu tax ba du gaaw ñëwaat Wally mooy showbiz yi moom lu mu def rek showbiz la waaw Wally amul problème yooyu de donte metti na mais jullit la nag te it ab jaamu yàlla la waaw da ko nangu. d'accord Wally ñi mu ñàkk ñëpp dañoo diis ci moom te fort yéen a ko jege alors lan mooy seen rôle ci moom. ñun sunu rôle mooy taxawoo ko rek fi ko Mama Diaga taxawoon donte mënuñoo mel ne moom waaye dinañ def sunu kéemtulaay kàttan ànd ko soxnaam ndax soxnaam moom dina taxawaayu Mama Diaga ma nga ca sax dina uuf ay doomi Mama Diaga dina leen tete taxawaayu Mama Diaga ñun nag dinañ ko ci jàppale ci li ñu mën donte mënuñoo mel ne ñooñu sax waaye dinañ ci def ci li ñu mën incha allah ci kàttanu yàlla. association bi nga xam ne dafa nekk dafa bëri ay ñoom dafa bëri ay détails yoo xamante ne nii tey day jóge ci nii di ñëw ci Faramareen musique lan moo ci say kàddu. kan comprendre ma. maanaam dafa bëri ay détails yoo xam ne day dal Wally Seck lan moo ci. waaw parce que moo ànd ak coow bayra bi moo garaaw du bayrab kankurang du bayrab bukki bayrab bu jugee ci suñu borom la direct waaw loolu moom faaw mu ànd ak coow ay mbiru Wally moom mënul ñàkk coow ndax moo ñu yokk waaw loolu mënul ñàkk coow yooyu moo la yokk. d'accord tey maanaam gis nañ ne ki nga xamante ne moo di rakkam di doomam di Sidi Diop ñëw na teg lépp ci suuf ndax tey non da nga naan doomam mais pas rek. waaw mën nga doomam d'accord ba tey ndax tey maanaam xaar ngeen ko ci bis boobu léegi mu ñëw jàppale ko ak ki nga xamante ne moo di ñoom Boucher Ketchup ndax gis nañ ñun ñëpp ci milieu bi nañ nekk gis nañ ni game bi ni mu demee. pour jàppale leen ci marché bi. marché bi de pour ñëpp la rek ndax képp koo xam ne Wally mi ngi sa xol jàpp naa ne war ngaa génn ci marché bi te Sidi Diop moom Wally nekk ci xolam. Boucher Ketchup tamit Wally nekk ci xolam. donc kon marché bi pour ñoom it ñu ngi ci biir invité nañ leen te dinaa leen woo invité leen incha allah. yow mii da ngay def waaw invité leen Sidi Diop pourquoi pas woo Boucher invité leen ci marché bi parce que ginnaaw ñoo opposant lañ tamit faaw ñu jox leen seen àq tamit daal donte ay opposant lañ ñoom waa Subatel mooy ñoom Sonko rek ci ñun opposant lañ rek opposant lañ. waaw. misil yi ngay sànni ñi bokk ak yéen langue politique yi comme ni nga koy waxee. day doy waar. waaw man moom damaa fier ci sama bopp fier ci ki ma àndal. voilà wax dëgg yàlla. mais xam nga lépp loo gis am opposant te donte waa Subatel opposant lañ yeneen kii label yi bu Pape Diouf opposant la yeneen yi ngay gis label yi ngay gis yëpp ay opposant lañ waaye ñun dañ leen ëpp doole. dañ leen ëpp doole nit ki nag bu la ëppee doole dala koy wan ci communication dala koy wan ci ay way dala koy wan ci showbiz bi dala koy wan ci site internet yi dala koy wan ci lépp preuve rek mooy bërki dem bi ma defee sama vidéo boobu ba léegi plus de ay 20 site internet ñu ngi may woo. dafa jàll waaw c'est normal parce que ñun ñoo téye réew mi nag soxna si wax dëgg yàlla ñoo téye réew mi bu Wally yëngalut man yëngalu ma mbir mi danaan tekk bu ma yëngalee ngeen gis site internet yi commencé yolos si loolu mooy àdduna fan yii xam naa ne yéen a ngi dugal da ngeen a dugal ay artistes yooyu waaye yéen a ngi leen di dugal ay ñaata vues ngeen am ñaata vues ngeen am àggul 500 vues de waaw ma ngi noonu
te vidéo yi ngeen def ci man mii bu duggee mii dina yëg sant yàlla. ci vidéo yooyu noonu ñuy def ci yow ci la ñuy daal di ñëw foofu sax la ñu waroon njëkkee waaye sama naataangoo bi dañuy ànd moom ci liggéey bi dañ la waroon wax si gindigaale ci li ñu bokk. ci gisa wàll. gis nañ sa frère bi nga xamante ne tey moom moo génn àdduna. waaw béy di yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana te jéggal ko waaw te ñaaw ñaaw ñu teg ci ginnaaw mooy comme naka. maanaam ñu ne overdose moo taxaw. ah waaw xam nga nit ñi tamit su fekkee ne ay médecins ñoo jël xool ne lii moo ko rey ñun mënuñu ci dara dañ koy nangu di dee façon dee bu ne am na di dee bu ne am na di ñaan yàlla musal ñu ci loolu rek waaw ndax dafa feebaroon wala wax dëgg yàlla xawma ci dara de wax dëgg yàlla xawma ci dara waaw li la annoncé dëj bi naka la def. def ma nenn comme yeneen dëj yi ni ma def rek dee la rek waxuma nenn lu mu may def man bi sëñ Saliou génne àdduna la ma dee sàppi yow mii nii. moo tax ku dee safatuma di mais dee sa rek frère la mu génn àdduna ñu jël waaye sama baay dee na man mii mais baatu ñaaw yi ñu jël di ko teg ci ginnaaw. waa déggoo ma ne la dan ni lii moo ko rey yàgg nañ fi wax diw lee ko rey mënoo ci dara di su dee looloo ko rey nag loo ci man ñaan yàlla jéggal ko rek waaye tamit day tax lu tax ñu annoncé loolu xam naa dañuy avertir ñi nga xam ne dañ cee nekk pour ñu génn ci rek ndax du lu baax di bu fekkee ne nit day def dara ba dee ci ñu wax ko ne lii moo ko rey ñu ngi bàyyi xel ñu ngi bàyyiloo xel ñeneen ñi ëllëg ñu bañ cee dugg waaw parce que wax dëgg yàlla nekkul lu kii lu baax waaye nag wax naa ko nee naa ne ñun sunu maam dafa am lu mu ñaanoon sëñ Tuubaa ndax dafa ni ko woon na sëdi di tooy te bu ñu woo ba mukk te sa yoon yi bu leen ci kenn man ndax ñun yoonu sëñ Tuubaa kenn mënuñu ci amul ku ñu ci man ndax li Cheikh Amar jëf Tuubaa ku ne gis na ko waaye nag na nga leen tàqalee lépp loo xam ne lislaam tere na ko ñu koy jëfandikoo kooku ciy def bu mu gudd fan. ndax jàngale yi ngay jàngale nii nit ñi am nañu ko ci xam ba ñu xam ne lii day lore. non dama ne médecins yi ñoo génne ne lan lii moo ko rey xañ na annonce boobu ñu def ñi ngi yee ñeneen ñi ci nekk di ko def pour ñu gën ko bàyyi xel loolu rek laa ci xew loolu laa ci xalaat ne loolu tax ñu jublu ci waaye ku nekk ni nga war a faatoo suñu borom tudd na ko waaw mais nag ñun darmanko yi war nañ jomm yenn yi ndax wax dëgg yàlla sunu maam yi liggéeyaloon loolu ci ëttu Sëñ Tuubaa waaw te da ngeen nekk famille boo xam ne. déggoo ma ne war nañ jomm loolu tux cigarette sax war nañ ko jomm ñun darmanko man de kenn du ma ci séentu ba fekk ma ci waaw. voilà donc nag ki nga xamante ne moo di délégué man li ma lay laaj rek mooy li nga wax maanaam tey man ba Serigne Saliou deewee laa gëj a xam. ba Serigne Saliou génne àdduna li ngay wax ëpp na. tuub laa gëj a xam li nga xamante ne maanaam la ma dëj gëj a. waaw la ma ay décès yi nii safatuma wax dëgg yàlla nag waaw sagam Serigne Saliou génne àdduna sëñ bi man gëwuma ko woon ba mu woon ne day dem ni parce que ku nekk ma gëm ne sëñ bi day génne àdduna waaw kon bu génne àdduna keneen ku génne àdduna jaaxaluma daal. Cheikh Amar ak Serigne Saliou mais diggante délégué ak Serigne Saliou lan la. non loolu moom bu ñu ko doon wax fii seen micro yi mooy am problème wala seen écran yi yàqoor yooyu parce que day diis trop pour ma wax ko du ma waxtaanee sëñ Saliou man du ma sax dugal sëñ Saliou estati waaw. waaw loolu moom dëgg la moom kooku moom bàyyi ko noonu rek moo gën kooku moom. dañuy dem ci benn gisoon nañ fi benn vidéo boo xam ne fan yëpp mu ngi circulé benn maanaam mu génn wax ni Wally Seck dafa am ay fecckat yoo xam ne dañoo nekk man dafa am ay artistes yoo xam ne dañoo nekk ci moom tant que jógewuñ fa. waaye dañuy fen rek ñoom ñëpp dañuy fen rek dañuy fen li ñuy wax gëmuñu dara ay fen kese la waaye nañ bàyyi fen yooyu te jéem a toppatoo seen bopp am xéewal waaye ay kàcc la rek ay Wally Seck kenn waaye du ko seet si de soobee yàlla bu dee waaye bu dee yàlla na tawi bulet seet du ko seet si de bu soobee yàlla dañ bàyyi yooyu gis nga nit bu dee ab sëriñ nga ngay seet nga gis ci nit ki dara xam nga lay sarax ba génneel ko te yàlla tax comprendre nga bu fekkee ne nag mënoo génne sarax ba xoolal ko jege nga dégg fexe ko jokkoon moom mu yëkkati koppar jox la ko nga génneel ko tam bañ a jëm kaw ay nekk ci internet bi di wax naan gisal naa ko leer daal dañ bàyyi yooyu quoi ñun yooyu gondi wuñu de Wally Seck ñi ko wër yëpp ay borom bopp lañ. xel nangu na ak ci li mu wax am na ñoo xam ne dinañ xel nangu na. ci lan. ci li mu wax maanaam ñi ko jege actuellement ni di liggéey ak ñoom am na ci koo xam ne fa mu nekk tant que ma nga fa Wally Seck ci nii lay dëkkee. ci lan lay dëkkee. ñi mu gën a bëgg lay ñaan. non dañuy fen rek xamuñu sax lu ñu réeree bi waa jooju boo ko laajoon loo réeree bi du la ko wax. kon yow gëmoo maaraa yooyu. man damaa gëm yooyu man. bon non am na ay maaraa yoo xam ne. ay ñaankat lañ te mën nañ ko te gëm naa ne mën nañ ko gisoo leen ci internet yi waaw ndax nag ku ne xam-xam amul wax ngay wax de waxoo dëgg am na waaye am na ñu ko xam am na ñu ko mën
nekkuñu ci internet yi di wax naan gis naa lii it bu jegee kii it def na lii it du ji ay kàcc la rek bu leen di focus si yooyu ñooñu di leen tardel ku leen ci woon nag pour interview yi def commercial na leen fay ngeen jàllaleel ko commercial mais nag quant à yii nii bu leen ko focus dañuy fen rek xamuñu seen waa kër sax lañ leen lekk big ci guddi. d'accord ñu ne Wally day bàyyam bàyyul mais lu ñu jaaxal mooy Wally dafa war a tëgg le 20 fi nga xamante ne moo di Guinée. waaw kon kay yéen kay yeewe ngeen seen bopp nag nu muy waree tëgg Guinée le 20 war a tëgg le 30 le 27 le 27 avril anniversaire am yeneen ñu naan leen day bàyyi ngeen koy gëm di ko def actualité. waaw xam nga rek jaxate laat gi la ñuy bañ. waaw loolu de moom daa kee ba waaw waaw ay kilifa ay borom yi daraja ñoom may laaj. waaw jaxate laat day bàyyi laat jaxate lu tudd la waalee mën a way rek jël tur yi ba dëpp ko moo tax wala parce que way wi loolu la laaj loolu nag ku du artiste boo ko doon wayloo ay ñoom Sidi Diop dañ fay nekk naan bàyyi laat jaxate waaw ay bàyyi laat naa dañoo sonn ci guy gu daar gaa ngi xam nga mais nag su fekkee ne que waale gis nga ko bàyyi laat jaxate la tudd mu jël bàyyi laat jaxate kooku dëpp ko ba mu saf sénégalais yi loolu la rek xaritam la nit ku baax te baayam ci waa kër Sëñ Saliou yi la bokk mooy jaxate waaw. waaye yéen waale ngi ci xel mu dal di ndax mu nga tukki nekk ci album international am loolu xel mu dal ay jeux yi waale yéen waale beneen waale ngeen gisaat waale 2009 ba 2023 boobu faat na soppeeku na dootu leen ko gis beneen waale ngeen di gisaat 2024 jëm ci at yi ci kam fii ba ay dinañu gunge ci musique bi ba ay 95 ans incha allah kon kooku bàyyeegul bu fekkee ne ñoom Sidi dañoo taxawoon yori soccu yaakaar ne waale day bàyyi bañ jël yéen kay lu ngeen gis rek jàpp leen ne kii la waaw incha allah jërë ngeen jëf yàlla na yàlla sàmm merci beaucoup. léegi wàllu marché bi est-ce que doo gën a woote ak kooku ñoom nee nañ dañuy marché kay moom bu lacrymogène jóg bu pën a tàkk. waaw bu dara tàkk de ndax soxlawuñu ko maa ngi koy lancer message nag boo ko yàgg mi nga xam ne mooy chef police ak général Moussa Fall dinañ teg suñu ay jaxate laatat ay ñubiri àndal policiers yi marche ndax ñoom xam naa ne ñoo ñu gën a bëgg waale. disque d'or bi fu mu toll. yàlla nañu ko yàlla jox ci barkeb sëriñ bi bu ñu jigee yàlla nañu ko yàlla jox te gëm naa ne yàlla dinañu ko jox ndax jig nañu ndax ki koy yóotu borom xol bu rafet la jërëjëf. incha allah merci beaucoup. merci beaucoup jërë ngeen jëf.